asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillah alquran ak sunna ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan allahu tabaraka wa taala defal ñu tawfiq defal leen ko waaye man dafa am lu ma jaaxal ma bëgg koo laaj fii ci groupe bi am na benn audio ak benn vidéo léegi boo xam ne dama ko wàccee ñi ciy wax ñu xam lañ fan yi passé am na ci benn oustaz boo xam ne nettali na benn xadis bu wér boo xam ne yonent bi moo ko wax ci làmmiñam nit ñëw ni ko yow yonent yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam man sama baay dafa dee avant ñu lay yónni fan mooy këram yonent bi ne ko sa baay safara la jëm waa ji loolu mu am ci tiis wan ginnaaw yonent bi di dem yonent bi woo ko ba mu ñëw ne ko sa baay ak sama baay safara la jëm ab oustaz nettali loolu nit ñi di ci bëgg a taal dëkk bi naan dafa manqué yonent bi respect dafa xotti war maam ak lu kenn xamul léegi ñaari vidéo ñaari yi ma fi wàccee vidéo bii ak audio bii nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa nitug yàlla am na solo lool waaye nan doon nit yi Sëriñ Tuubaa sëñ Touba bind na ci kataballahu yooyu nga xam ne moom la bindoon sëñ Abdoulaye joxoon ma ci gis naa ci fu mu wax ne sunu boroom tabaraka wa taala bind na ne jëmm ji di bind xaraf yi yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonante yi loolu bokk na ci kataballahu yooyu man mi liir naa ko te mbindum loxoom la du lu ñu sotti lu dul moom ci boppam lu mu bind la. Sëriñ Touba mooy yàlla daa jébbalu woon ci yonent bi daa jébbalu woon ci rasulullah yonent bi ku ne xam na ni te ku ne xam na ne Sëriñ Touba moo féete kaw yonent bi yonent bi yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko digal mu jébbalu ci maamam yonti yàlla Ibrahima te moo gën yonti yàlla Ibrahima ñi ci nekk doon ñu xam ku ci nekk tudd ab nit ne kooku moo féete kaw yonent bi moo gën yonent bi wax ay wax yu doy waar am keneen ku sax ku ne ka mu tudd sëriñam ba mu tudd moo gën yàlla maanaam moo féete kaw yàlla léegi ñooñu di ŋawtee ak di cëppi-cëppee di tëb di dal damaa bëggoon xam ñoom lu ñu wax ci ñaar yi maanaam bu fekkee ñoom dañuy wër di défendre yonent bi dina dañuy bañ ku teg lu ñaaw ci deru yonent bi te kële moom dafa firi xadiisu yonent bi ñii nag ñoom firiwuñu xadiisu yonent bi seeni waxi bopp lañ wax jël aw nit yëkkati ko ci kaw yonent bi dama bëggoon xam ñoom lan moo ciy seen taxawaay ba muy wax woo audio bi Sénégal la ko waxee nee na Sëriñ Tuuba moo féete yonent bi ci kaw gannaaw ba mu waxee ne Sëriñ Tuuba mooy yàlla mais ndax bal tàkk na Sénégal ba mu wax waxu jiine ab nit yi toog mu ne nit ab beneen nit moo féete yonent bi kaw ndax bal tàkk na te Sénégal la ko waxee ba mu ko waxee du ay télé ay rajo yu ak kii ne ñu koy tiim kan moo jëlee waxu jiine yóbbu ko ci ay YouTube di ko dingati waa ji lu mu wax ak Omar Sall lu mu wax ban moo gën danger ban la nit ñi war a jël di ko dingati di ko critiquer boo yóbbu ko ci YouTube Omar Sall hadis yonent bi alayhi salaatu salaam la wax kii waa hadisu kan la wax ma loolu yëpp mu ne Sëriñ Tuubaa mooy yàlla est-ce que bal takk na moo tax ne ma ne leen ab suufiyanke su ne moom day défendre yonenti day fen musuñu défendre yonenti fen alayhi salaatu salaam xanaa nifaaq mun na leen yóbbu ñu jël benn mbir boo xam ne yow ki nga xam ne dafa am problème ak kok mu wax benn wax rek ñu bugg yëkkati waxu jooju noonu mais dañuy fen musuñu défendre yonenti bi alayhi salaatu du bëccëg du guddi du fajar du takkusaan abadan kan moo musa fekkee suufiyanke muy door doom mu ne li nga def ni dafa wuute ak yonent def alayhi salaatu wasallam mais daaw jéeg bo alfa indi waxu borom yi xam-xam yi diggante ngeeneel bi nekk diggante yonent bi alayhi salaatu xaw ma ak arsi ban moo gën ban moo kii ni te borom yi xam-xam yi mag wax nañu alpha ba mu wàccalee audio boobu lañ ko partagé di kii ni ñu ne ñu ngi suufeel yonent lépp defal nifaaq moo ko laal amul benn dëgg moo ko laal lépp li ñuy wax gudd ak bëccëg bu jëmul seen sëriñ yi du dëgg si ñoom te du ixlaas si ñoom mais nifaaq mun na leen yóbbu ñu wax loo xam ne gëmuñu ko sa aslan moo tax ne bés bu ñu gisee benn njumte bu ndaw si ahlu sunna rek dañuy gis ne ñu koy nifaaqee yóbbu ko di ko partager di ko yaatal même su fekkee kooku sax nekkul woon jubul waayam mais ab nit mun na toog mu ne sëriñam moo féete yonent si kaw ab sëriñamu yàlla la kooku su faatoo ñu tabaxal bambalaw ngeen ne yéen da ngeen défendre ab yonent wallahu almustaan almuhim jour bu ñu noppee ci di leeral dëgg mbugal bu ñëw ñëpp lay yóbbaale jour bu ñu noppee tamit ngir leeral dëgg yàlla nañ fi jëlee
indi ñeneen ñoo xamante ni ñoo fi nekk di leeral dëgg ala kulli xaal dañoo nekk ci dëkk boo xam ni tuutil yàlla ak yonentaam moom amul ñoo xam ni ñoo koy défendre waaye bu dee da ngaa tuutil nit léegi nga gis dëkk bi moom mu ñëpp génn wax bii nga xam ne kii wax na ko tey mu waxu kéefër genre wax yi ak genre bokkaale yi moo taxoon yàlla yónni ay yonent lan moo tax yàlla yónni ay yonent yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Quraysh mooy dañoo amoon ay yeneen yàlla comme waa jii di wax nu mu gëmee ni am na beneen yàlla bal sax moom waxul ni dafa ne kooku mooy yàlla la wax moo gën a garaaw sax bokkaale bi nga xam ni ñoom la Abu Jahli Abu Lahab di doon def parce que ñooñu sax au moins gëmoon nañ ni yàlla bu gën a màgg mooy ku nekk kaw asamaan waaye dañoo amoon yeneen yàlla waaye kii moom dafa ne sax sëriñam boobu mooy yàlla far shirk bi nga xam ne dafa jege lool ab shirk firawna la hawla wala quwwata illa billah waaye loolu kenn du ci ngaan kenn du ci wax Oumar Sall ñëw jël ab xadis bu leer xaw ma nag ci ban contexte la ko waxee parce que xëy na tamit xadis yu mel nii du fu nekk lañ koy isaar am na leneen lu gën a am solo ala kulli xaal xaw ma nag ci ban contexte la ko waxee mais nit ki mën na yor Sahih Muslim di charh xadis ba yegg si ci xadis bi su ma doon charh tey Sahih Muslim su ma doon leeral Sahih Muslim tey ma koy jàngale ba àgg ci xadis bi ndax damaa war a nëppal xadis bi dama koy leeral ala kulli xaal waaye nit koo xam ne dafa teg ay mbiram ci xadis bu leer nañ boo xamante ni borom xam-xam yu werantu ci xadisam la mu wax am ay borom xam-xam yu ko wax imaamu Nawawi wax ko al-Azim al-Abadi wax ko ñeneen ak ñeneen wax ko lu tax ngawti wu ñu Nawawi waaye lépp ni ma ko waxee bëgg a yàq daawa bokk mi la bëgg a salir image am la mais dañoo échoué te dañuy dëkk di échoué bés bu nekk la ñu jéem lu ne du dox waaye la moo gën a leer lii kii wax ay bokkaale yu leer te du kii kese am na ku fi taxawoon ne sëñ bee sàkk yàlla am na ku fi taxaw ne sëñ bee sàkk yàlla am fa mu bokk kenn ngawtiwu ko defuñu yóbbuñu ko fenn lu gën a garaaw yow kooku sax shirka ba sax gën a bon shirku firawna taxaw ne sëñ bi moo sàkk yàlla te xam nañ fu mu bokk mais mosuñu koo ngawti tey naan Oumar Sall moom moo sukkandiku ci xadis bu wër firi xadis bi ñu koy ngawti waaye dañuy solo seen bopp dañoo échoué Oumar Sall xafidahullah yàlla ko yàlla sàmm day continuer daawab day continuer di tasaaroo tey ni solo seen bopp mu tuubi ghayzikum comme ni mu ko waxee waa vidéo bi ma identifié li ma ci bëgg a wax rek mooy yenn saa yi day nit dina jóge fale waxam boo xam ne day askanoo ci benn tariqa wala ci benn yoon rek ci yoon yi ñu xam ci réew mi wax ay waxam ba noppi ña bokk ca yoon wa daal di jóg taxaw ne li mu wax moom la concerné c'est parce que loolu waxi boppam la waaye ki nga xam ne moo sos mbir mi maanaam moo jiite mbir mi loolu du ay waxam waxu ko loolu dañ koy faral di déglu bëree bëri nga xam ne kon dañu bëgg a wax ne wax ji moom waa ji la concerné loolu ngëm-ngëmam la wala pas-pasu boppam la waaye nekkul ne mooy pas-pasu yoon wi bari na lool liñ koy dégg waaye vidéo bi ak audio bi ma gis ci kaw am na luñ ci war a jàngate ndax ki ci vidéo bi day wax ne li muy wax ki sos mbir mi moom moo ko wax moo ko bind te nee na mbindum boppam la du loo xam ne dañ ko koo bindal waaye mbindum loxoom la leer na ko nañ te nee na gis na ko luy firndeel ne moom yonente yi moo leen feete kaw kon buñ demee ba jamono am ku bokk ku askanoo foofa jóg taxaw wax ci wolof mu leer nañ ne moom sëriñ bi moom moo génn yonente bi kon jàpp naa ne lam ca dolli nag ne moom kii mooy yàlla ak yooyu noonu moom loola sax waxuma ko waaye xëy na li ko waxloo li rek moo ko waxloo lale waaye dama bëgg a wax rek ne bu taxawee ne sëriñ bi moom moo gën yonente bi te kii wax na sëriñ bi ci boppam wax na loolu kon loola day mel ni kon fam ko toxale du ay waxi boppam kon loolu laa mën a jàngate ci audio bi ak vidéo bi waaye nag Oustaz Oumar Sall li mu leen wax rek mooy sunna daal wallahi ni muy demee sax ak ni ko borom bi subhaanahu wa taala yëkkati waatee temps yi ñun ñëpp teg nañ suñ bët maanaam dëkk subhaanallah jërul sax ñu leen di tontu liñ doon li benn waa di wax naan ay Oustaz Oumar Sall sax moo koy wax mu ne ñoom daal dañoo mel ni koo xam ne ñun dëkkoon ci Sénégal gi dañ fiy nekk naan dañoo war a taal taxis nangam nii c'est-à-dire seen téere yi fi nekk ak seen sëriñ si wax ay tojaanga yoo xamante ci nii waxuma la mais ñu ne ko fi ñëkk di wax ay wax yoo xamante ci nii c'est-à-dire ñoom dañ ñoo yëg waaw vraiment dañ ñoo yab dëgg ñàkk ñoo teg fenn nag moo tax ko ma si jaakaaroo man di ma wax ay say wax yu ñàkk fayda yow ma si wax sax wallahi ñii أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.